lu ko tax na tukki ci tukki bu yàgg bi ci sëri cëpp wala ngaan bi ak coonaami la mu daj da ko sëñ Moussa Ka wax joxoon ko nag sa dem bi wala fi nasaraani te billaayi kon ñëpp dem niiraani sëñ Tuubaa bëggul ñu nasaraani bëggul ñu dem sawara tax koo sonn coonaam boobu kii dikk nag moom bëgg ñoo delloo ci yoon woo xamante ni buñ seetaanee mu nampatal ko ci suñuy doom nampatal ko ci suñuy jëmm wala mu nampatal ko ci suñuy soxna bu ëllëgee dinañ jur góor muy takki fer kon boobu gis na ko ñëpp sanctionné muy bi am fas bi nga xam ne boo taxawee ci kanamam dana la mat boo taxawee ci ginnaaw mu wéq la soo ko waree mu wangentu la te nunguwut a takkut saret kon fas bi amul njëriñ na ko ñëpp bàyyi te woteel wallu yewi ci bulletin bu mboq bi am bu mboq bi ak Ablaye Wade Cheikh Abdou Bara Dolly dem Assemblée nationale continuer dina fa xeexal xam nga lu tax ñu koy sonal ak sonal suñu gaay ak bañ député yi bari Touba député buy xeexal askan wi te sant Mbàkke ba mbax na ma di daanu ci moom lañ ko gisee kon moom kenn du moom bu dee teranga rek sëñ Tuubaa jox na leen waaye bëgg a jëriñ réew mi donc moo leen tax a dugg ci politique kon nag nanu fas jom ñun département bi bu nu kenn man xam nañ ne gañe nañ ba pare dañ koy settali ndax bëgguñu kenn mereenu ni ñëw nañ fii te ñëwuñu fii ndax ñu ko seq ñëpp da leen a bokk ñëpp bëgg leen muy Yewwi Wallu Sonko waat mu sànni ci kàddu sëñ bi waaw kon dañuy jox suñu leader ki ñu jiital ci département bi Cheikh Abdou Mbacké ndax loolu nga wax rek moom rek tax ñu ko laaj leneen tax ñu ko laaj coono yi ñuy cagal bunu xataay bi ñuy bunu xataay rek soxna gi ñuy soxla askan Tuubaa moo ko waral ak taalibe waaye ñun moom suñ ku ne mën nga ñëw tëj waaye suñu xale suñu jëm ak suñu xol moom kenn mënu koo tëj ngir bëgg suñu Tuubaa kon maa ngi leen di wax rek ni coalition bu am solo gi daal nga xamante intercoalition départementale ñu Yewwi ak Wallu ne ñëpp maasé muy waa kër Sëriñ Tuubaa yi mobilisation bi taalibe yi ñëpp dañ xam ne ñun ñi bu ñu demee ñoom lañ fa toog day tamit projet yi nga xamante ne moom la ñu war a porté mooy projet yi ëpp solo ñu fexe ba dund gën a wàññi ñu fexe ba luwaa ngóor jigéen ñu mën ko jàlle Assemblée nationale nan fexe ba code pénal code procédure pénale ñu mën ko maanaam réforme code électoral bi jéem a fexe maanaam sam premier ministre boo xam ne dafa jóge ci li nga xam mooy coalition Yewwi ak Wallu bi pour mën a tegaat Sénégal jëm kanam ak jàmm ji nga xamante ne le 31 juillet bu ñu wotelee majorité opposition bi jàmm jooju mën naa sax si réew bi su boobaa Macky Sall jéem a laaj 3e mandat loolu rek war naa tax Sénégal yi mobilisé dem wote ndax jàpp naa ne bu ñu ko xañee assemblée du mën a dara bay mën a continuer day laaj 3e mandat ndax coono bi mu teg askan wi dund ko seer bi nit ñi amuñu jiw liñ jiwoon maanaam jiw saxul teena amuñu engrais jaay nañ jën yi ba nit ñi dee si géej gi jaay nañ maanaam suñu suuf si jaay pétrole bi jaay suñu gaz loolu war naa tax que Sénégal yi mën a yeewu nag pour que ni ñoom kat bis bi duñ ko rat kon maa ngi laaj ñëpp ñoo xam yaa ngi ci àddina bi yow Sénégal ñu nekk Europe ñëpp fépp foo xam liste Yewwi ma nga fa ñu wote liste boobu mais fii xam ne mooy département Mbacké liste Wallu moo fa nekk Ousmane Sonko ci la nekk Ablaye Wade ci la nekk ñun ñii di wax ak yow ñëpp ci la ñu nekk mooy liste baax bi mooy liste bi nga xamante ni boo ko xoolee da nga ko xàmmee ku ne xam na ne président Ablaye Wade photo ma nekk nii bulletin bi dafa soon xobu dugub baa ngi lii nag boo ko gisee kii yéen na nit ñi dund waaye bokkul ak comme ni nga wax fas ñàkk yaakaar yi moom képp ku ko wote ko nekk fas nga yaakaar askan waaye Cheikh Abdou yàlla dafa dogal bi nga nekkee fee ñoom dañoo jàpp ne Cheikh Abdou lañ tëj ndax même Cheikh Abdou lañ tëj waaye da ngaa bàyyi ay lu mat ay junniy Cheikh Abdou ci ginnaaw ak millions yi Cheikh Abdou mu mel ni ñoom seen Cheikh Thioro Mbacké ñi nekk ci sa coalition ñëpp ay Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñu doon ay gaynde nekkoon ci terrain waaye beneen bi ci gën a neexit yow sa jëmm la ñu dul woon àndal waaye sa jëf nag ñu ngi doon ànd ak moom ndax maag si ñoom seen Cheikh Thioro ñoo doon ànd dem nañ fa nga xamante ni ki fi Macky Sall teg fa la nekk waaye dañoo wax ni la fa nekk di làmp di tàkk nangam ak nangam alire Cheikh Abdou Bara Dolly ko fi def kon ñu ngi àndoon ak sa jëf ñu jóge fii demaat dëkku suñ seen Touba Fall bi ñu egsee ñu ni député yi bari na fi nit ñi bari na fi waaye keroog bi ñu amee tolof kër yi làkk fi gisuñu kenn ku dul Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly kon yow it loo jàppoon askan wi boo delloo Assemblée nationale na nga ko yokk na nga leen gën a taxaw ndax ànduñu woon ak yow waaye ànd nañoo ko yàgg na ko dégg ndax la ko fa war ba nga fa doon def yéen ñëpp yéen ko seet damay wax rek ne 12e législature sëñ Gallas Kaltoum ñii ñoom ñu takk tey di la wax ca APR wala Benno Bokk Yaakaar ma nga ca woon nekkoon na sax député CEDEAO man li may wax nii nag maa ngi koy jëmale mbooleem fu Sénégalais nekk damaa nekk Touba gi di addu mais discours bi may def dama bëgg ndawi Sénégal yëpp bàyyi ko xel ndax député dafa am lees koy doye lañ koy doye mooy muy teew ca ngombulaan di ensemble di càmbar gouvernement bi xam nga tey ñu ne la Macky Sall def na port pont Kër Massar nit ñëpp di ko yéem wala daal lan mooy rôle député
mooy ñu càmbar bu ginnaaw bu mu noppee ba lii ñaata lañ ci def ñu ne ko 300 milliards mu ne fu ñu dëkk lijjanti lépp ba mu ne boy ndax nag mbir mi ñun ñi lii gouvernement bi nekkee ku ko sa taaw bàyyi doon def nga laaj ko ku ko imaamu doon jàkka wi doon def di luuba la ko def yëpp nga laaj ko suñu alal la moom la ñuy jëfandikoo nee ñu defoon ca arène nationale ba ne 32 milliards lañ ci def lu toll ni ministre des sports taxaw kàcc yu rëy noonu ba ki fi teewal si taxaw ne 8 milliards lañ ci def te dañuy foomale muy kàcc yu rëy loolu tey ensemble ñoom ñoo ko war a bàyyi toog ci kii waaye loolu wolof bi leer na ci ni ma koy waxee ñoom ñoo ko war a lijjanti tey sëñ bi ndax lañ ko yóbbu woon ensemble def na ko ñëpp xam nañ ne def na ko comme fa nekkee ni ñu défendre Touba ni ñu koy défendre fu mu ko war a def tey loolu la ñu soxla ci député tey jàmbaar yi nga xam ne moo fi nekk Moustapha Diouf yi taxaw kenn tabb ko député waaye na leen wóor ne député la ci biir député ndax ñi ñu wóolu topp seen ginnaaw ëllëg suñu defee lu askan wi gisul dana taxaw ne leen ah lii yëg lii yëg Abdou Diakhaté Sarr yi moom Ibrahima Gueye nay leer noonu jàmbaar yi taxaw yi man boo gisee su may tudd ñu yéen ñi ak ñun laay gën a ndax ñii moom wane nañ li ñu wane pour gëne ba yóbbu leen ci kaw te ñuy ñoo xam ne dañ koo mate ndax buñ ko matewul woon sama classe bi kenn du leen yëkkati wala Moustapha Diouf la daal dañuy xool suñu Abdou Diakhaté ñoo xam ne kii kat bu taxawee ca ngombulaan dana wane fulaak fayda yoo xam ne ni moom moo ko waral leneen li ñu wax nag mooy ñu umpul kenn muy ànd sàmm jikko yi nga xam ne ci laa bokk dañu jëloon benn loi war kilifa diine yëpp ñu torlu ci torlu mooy signé bi ñu ci torloo ñu daal di wane ne bëgguñ fi ngóor jigéen ndax góor jigéen loi bi dafa mujj kat ndax ak jàngoro ndof lañ ko dege woon ak yooyu dem nañ ba léegi dañ leen jox seen yeneen Sénégal nag xoddiku ca ba nga lakkaleegu ndax la xew ci France dama dem ba gone gu am juróom-ñetti at saña tànn doon transgenre wala nga doon lesbienne wala leneen wala iyaas billah loolu tey suñu ko raamee li suñu ko seetaanee ni grand ñett bi la jëm taxoon kilifa diine yëpp torlu ci way ndere woowu ñu yóbbu ko ensemble waa Bennoo Bokk Yaakaar sànniwaat leen ko ne faale wuñ leen suñu borom nag ak njulit matut ndax dafa muccut ndax suñu borom dafa wax yonent bi mu yónni ne leen ku gis ci jullit ñi lu ñaaw na ko dindi ci ay yoxoom su ko mënul mu fas wax ko ci làmmiñam su ko mënul mu fas ko ci xolam tey nag weesu nañu tudd ci làmmiñ ak fas ci xol suñu borom may na kenn ku ci yéen sa loxo nga war a dindi mooy le 31 juillet nga jël xob bii bu dee Touba nga nekk dugal ko ci weddi Bennoo Bokk Yaakaar kon képp koo xam ne seetaan nga ba voteeloo opposition bi nga daal di doolewaat ñee bu ngóor jigéen amee yaatoo na la wóor ne sa responsabilité mooy li nga xam ne moom ñoo ci nekk kon bu ñuy taxaw rek naan suñu yoon nekku ci bëgg koo def ca xeexub si ndax ba ak kii ba ñu ñëw ne soxna si ah xaj ba ñëw ne soxna si atteel mu daal ne lu ci sama yoon ci xeexub sa ndax dem ca xaj ba dem ca façon ne ko atteel mu ne sama yoon ci xeexub sa ndax mbaam ma noonu waaye ba ñu jógee ba tàbbi ca taal ba néeg ba jàpp màggat ga dee ñu takk mbaam taxanee ba mu sonn mu faatu fas ñu war ko di tàgge ji ba mu sonn daal di faatu xar ma ñu rey ko nag wa ñu rey ko ci bisu sarax xaj ba dong moo ci mucc te mooy ba mu jógee wax na nit ñi dox na wax na bu deewoon it bu demee tey ci ñun ngeen natt ne ñun ñëpp nañ natt suñ bopp ci xaj boo demee ci yàlla ne ko ah la ma wàccee woon ci kaw suuf remplir naa ko ndax mbon ak baax moom dañuy sokkoorloo ci kaw suuf ñu baax ñaa ngi gor ñaa ngi